jërëngeen jëf suñu mbokk internet yi ñu am mbété di jakkalo wén sa suñu di rafetlu sen and bi ngeen and ak Action Chaîne Global Actu TV tay nak ñu ngi fi ci xar yalla di dalal ab nananu lamb ñu gën ko xam ci reporter di chroniqueur di def ay analyses pertinentes tay loolu lo waral tay ñu ñëw fi pour talo ko suñu micro koku moy kan ñu balé ngeen découvrir suñu invité ci sen 3e numéro émission souter bi assalamu alaykum salam alaykum kon bour mang lay nuyu di la ziar mo bay la nga nuyu tok suñu bokk internet aziz ñong ngi lay nuyu di la ziar di la nokkel way ñu mbokk internet yi xamni ñoo safo global tv di ko sétan rotine émission bu reuy bo nga xamni ñepp ko bëgg di ci émission bu am solo bobu di su kër bi waaw kilifa gi ginaa bu ñu nuyu ba paré bour ma la doon laaj tay kañ nga dugg ci lamb ak la mo la duggal ci lamb parce que gis nañ ci ba nga ñëwé ba légui nang ko yokku né mu soko wañu jërëjëf bi laaj bu am solo bo xamné fanaane kañ nga c'est la première fois sax ma ci dugg moy dama juddo ci ben commune ñu wax drive ma geffi yalla def na musuma tuk fi la takké ay soxna samay dom fi ñu juddo donc amna chance magge sama terroir lamb li ma bolé ak mom mais dañ fi amone ay champion xamné man ak ñom ñoo massé ko ci ben lizar ko ñoo massé magando fondo bokk ben génération lamb jekki jekki juk moy mo wa bi ñom sostu juk ñom gargam bossé xalé yu ci mel ñu modlo grave ba pat xew fi yalla def ko organiser lamb rek man nga daan xalat pour ma ñew téel ci micro central su ma ñewé té micro central bobu ay ñom nandi fali ñu jang bëre ay ñu am lay wad ñom bay mor gayne ñom rek noir ñom bizar su ma ñewé té micro ba mo su ma ñew bi nga fay ma ba genn goor gu baax gu ñu wax goor gu Ali Diallo nek ci millionnaire bay fi Diallo nama yore directeur radio afia bi de suma xarit la ndax keur gi ak radio ak communautaire bi ñoo jakarlo dama bëggoon waxtaan mu nga fay def émission bobu suma intention do sax def émission lamb gor gi waxtaan nak le de le defé DG Souleymane Ba yalla nako yalla yërem Souleymane Ba nako amul problème entre temps Fatou Diop Dabax suma jigen suma xarit nama dama bëggoon ko maay def émission bu tuddu pays ndir yi par samedi suma sëñ bi di ci ñëw lolu je pense bien que mu ngi ay 2003-2004 may def chaque samedi ma ñëw fa ñu def émission man moom pas drame ak ben armateur bu ñu daan wax as tiam pas drame gaañu te yalla ko yalla yërëm nekk ci di def lamb di def lamb di def lamb di def lamb bam bes dara yo pratiquement def na fo gat gat diom ben wala diom ñaara waaw ndax dama nan def lamb di animateur yeneen émission yo xamni commune grave le concerné won yalla bi dara teewul sumay xarit ñu da wax Massou ak Ibrahim bobu Sénégal ak ñek ñom bo ñew fi di ma ci ñew ben pièce corps bo xamné sama frère lama nana moko dalal lama corps par man ci jeu théâtre la jëkke lama accord gi parce que def nako at yu bari ha à la 2h def nako RTS xamna ñuma xam deug buñu xolé sama karam ma la nek copain lama biko dan duggal ci ay loxo rek jibi voilà lo effectivement lo la dikke tay bo duggé sur YouTube bo tapé lama accord gi day gis nak def nako pratiquement pendant des années depuis buñ ko RTS bokku na ci ñu ko ñëk def ma su ñëw fi ñu tourner ba paré
internet mais waxtaan ak guma ak sa patron mais da ngay tourner ben numéro ma wan ko comme sar ko la gëna min mom la gëna yeb mo wo ko nako boy dafa fu bëgg commencer émission lamb mu na ma kon fekk ma Cheikh Murtada kéro boy dem ma sour nya ak Ibrahim ak Boufay kéro ñoma passer taxe aller retour ñu dem tourner sar ko émission mu su premier numéro bobu gisuma site internet bu def émission lamb gisuma nous présente ko sidi mbacke mu bax ñu xam na moom sirou sidi affaire bu frappé ko mu wama la lamb demé dama gis na émission bu nga def ak ñom Ibrahim mom tamit dafa nek parlo de presse bu am vision d'abord lolu muy def nonu c'était pas évident nak kenn xam ko internet mu na ma bëggon na ñu commencer mais mu na la fay 100,000 pour l'instant ñu commencer comme manit bobu j'avais envie d'exercer wala de walé lu necc man may ñeu wax ko sama soxna sama soxna su mak sama aaw mu su juuf mu na ma alol le baax na ma nga wax ko may mu na ma baax na commencé yalla baal mbokk yi naka deewondo bur wax nañu retracer nañu parcours am fu mu jotta jaar ak nu def lu dugg ci lamb lu lepp mu nek mbir lo xamne amna solo trop ñu bur tay ñu ma bëggoon la laaj ci naka nga gisee mbeur yi nga xamne ñoom dañuy xarito ak promoteur yi ba tay nga xamne benn mbeur benn promoteur day jël benn mbeur momelako benn promoteur jël benn mbeur momelako lolu est ce que du indi ay jafé jafé ci walum lamb ndax gis ngeen ni combat bu naré dem bay aboutir dootu mëna taxaw ndax xarito bu ko lal combat bu day affiche bu yoron am yépp day mudé yaako ban jangat na may defal ci lolu relation amicale ak sa profession bokku ñu daal man daf may dal j'ai man ñep suway xarit la do mais li ma la bëgg laaj tan la koy laaj après nak yow yaay xol ban perception yow nga ci am tay promoteur ci bari tay am nañu ay mbeur yo xam da nga leen tudd ñu xam ne diw mo seen promoteur diw la fété nak wal diw la andal ku ne sax nak mais amna tout récemment ay conséquences néfastes ñu mu mujjé jour digënté mod lo balla gay gis na mu mujjé tay aziz moy lepp balla gay amna ci droit xëjna erreur de communication bi mu def moy bi la bu jéxé mu né man ma génné sama xaaliss tegg ko sax na tegg à lamb parce que promoteur lu mu bayi won lamb en quelque sorte mais lol tay am lu mu jur ay réaction yu lu graw yu mu jur moy daño xex modlo daño groupo xex ko nangam ak nangam ak nangam tay yoyu lay jur sama bo demé ñu lig ni ko lay wayu modlo lo paré am lo nangam ak nangam am lu mu jur mais mbeur war na mëna jël alalam dafa coproduction ak promoteur té tay fi nga xamni fa la lamb yex tay mais mbeuri war nañu mëna am xalaat bobu moy un balla gay tay war na mëna jël 100 millions dem ci Ligue Nicolas nako vraiment saison bi kat bi bëgg galu gos dama bëgg ñu def coproduction ci ligne may fay tek ci bolé limeur ak sa alal ngir monter affiche momen daw tayson def na ko ta luma nek la bu fekke ni lamb ba tay ñun sénégalais yi amuñu esprit dépassement jappé ko ben sport culturel té pour man problème majeur bi ñom moy jappé guñ ko sport culturel té lolu yag na ci lamb lamb bu def affaire de ethnicité lo mbeure ndé boy ci biir ñu lan and gis nañu le soir du balès ñom fara ñom faga do bi ñe ben kala la ngeuf soiru meuri séré ñu mangak ñu bra marasak ñom simel fay bëgg ethnicité bobu xëj na ñom ci sens positif la ko lan défé moy mbeur bi bousaru tous bakku rek jarul mëna lan ci askan ñu la bakku mais tay avec le groupe la am avec le patch avec le way gëj way avec le way pécunité avec le parcel tay ñaata mbeuri parcel mu ñu bëri ci ñun ñaata mbeuri gëj way mu ñu bëri ci seen biir lolu lan lay jural lamb mais perte ko jural lolu moy dëgg
Alors, Bour, nous avons une fin de saison, nous avons une affiche, nous avons un combat à Djank. C'est-à-dire que nous avons une affiche qui nous a fait un peu. Effectivement, le monde est venu.
c'est la taille bok, c'est le bok, c'est le bok, nous y'a dara. C'est le bok. Donc muy xalé bo xamné ragalu li muy def té gëm na ni ko da fay bok ci cercle bi gis nga az modlo do ci bëré 10 ans dara def modlo do ci bëré 10 ans dëgul do ay sama gaay ataay bi nak lawol bi boy cameraman man damay nane ba soko seen sama gaay ñom ibo ñom asana ñom hélas damay nane ba pare man ci décembre ci may do Jackson dama neex de keur ñaarel ci deug ak ak neex ba bay camera mom dana atta ba bay camera ah ata bi neex ma sha Allah tay ngeewel ne sen ñamu beut ebo nawal bra ebo bu écrit ñom alibi mais alors bour sur le plan tactique ci ñaar yu mbeuri est-ce que mën nañ xaar combat bu intense techniquement gën la gëna gis mais ci côté résistance quoi ci la gis lu waral lu ki dafa imposer doola ci début carrière am am ci ay tolof tolof xol ko may gën gis ni dé bari aspect technique bi mo upp à part combat bi mu dan ko du bossé té ni ko yobé mo fuk jappo na ni moko ma donc lén bo mu yag mu jël doola tek ni lé indi xel quench de fli imposer sa suprématie mo de fli imposer ni lek dafa am doolé moy bu arbitre né ragat limu bëgg def ci doolé da koy def neex na xari di at tamit ci deugante fek dafa am sen xarim ngom comment bu metti won ni ngi nanka xarim ngom moy ko ci doole def la koy imposer ak commandant te combat bi def ko taral xam na ni daan gene kay rek xam na fu ñu jëm te jeerit pesé na xam ni ko combat bi bu ci jakké ñak musiba fayewul ko sax bu ñaké combat bi nek musiba ni yag lolu états-unis waaw dem liggey ñewat ñom ñaar deer sam suba lañu wara jakarlo wat waye chat armé ñom dañu jakarlo suba ci ligue nicolas enko waye reug la guinde fa lañu jakarlo suba xalé am tay potentiel di dajé ci bis bu toll nonu and ci promoteur bu doy ma cheikh fallou nola promoteur bu xam bis te mel bi ne lamb bi ko dund la lig ni ko lay mo fi ni modlo modlo mo fi ni balagay giri borro def ko saint pierre pour vie modlo balagay ku fi ñëk wacc ay hélicoptère lig ni ko lay kon bisim bi nañ ci xaar lu ne mais quench gën du kayre leur na kep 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 ci bes mo badoise combat du ko dakh ay xalé lañ ci ku ci nek da nga tek ben pa beug tekat ben pa te ñom ñaar ñep kenn ci ñom ñaar paré wul bayyi may sama ro ëpp ci mo di nga gis comment même ñaar dem barki borom tuwa ah bref mbokk yi tay li lañ leen andi lool mu ci andalon ak bour bu dakar ak ñi am mbété di jakarlo ak mom def ak mom émission mu accorder ni temps am yépp kan ñu ngi leen jox dig dajé mu koy bayyi mu tej avant cela ma ngi nuyu sama amde jam yi di nuyu ñepp di gërëm suñu DJ di nuyu cameraman bi fi andal bour sa kaddu bu mbir jërëjëf Abdoulaye xana du dool di sant yalla di santat suñu borom di dool di julli ci alayhi salatu wassalam di ñaanal yalla suma way jur yalla sam leen te bol te barkel leen waye di sant ak gërëm ak ñaanal suma yaakar suma buntu cheikhul khadim mawlana cheikh ibrahim ibn sulaiman makka medina di ko ñaanal yalla dolli ko yalla ar ko yalla yir ko ci barke cheikhul khadim magam ju bax ji fi nek tay tok to way borom mag ni yalla ar ko te jappale ko ni yalla cheikh muntaha di ziar suma njabot ak ñu ñaanal da yalla fekk sama keur gu ndaw sama soxna may mëna ñay ak magam ju bax ji musu diouf yalla bayi len ak man dafa len wër ci sam len njabot gi ñu am suñu digënté
yalla barkel ko ba liñumay sonnal yalla dimbe len bañu fekke ngir ñu li gëlum suma dekk nuy bax ñom Ibrahima Hassan Elhadj ñom tamit suma rek yu bax yo xamne vraiment zéro faute di wax global ak tout bu ñeen ñewé yagul man éternel kenn mo ñu ñu tuma ci nax mom la gëna xam tel mom la gëna xam radio mais yéne ñu ligé bu am qualité Sidi Barre nak mais ci lance bi ngeen nek moy yoon lumu yex yegg moy faxe ba sey internet nga di len jox qualité ma ngi lu sibu bu baax moy du ngeen def lu xébu du ngeen wane ay futurité du ngeen wane lu utile moy ligé rek secret bi amu ci amu secret amu dara ligé rek la moy ligé tayr aziz vraiment ya ngi def ligé bo am sol diko def ci dal diko def ci respect ba tay ñu nga fekk tay ci milé bu jox na ciir bi nga leen jox donc moy li ma la sank rek sama secret dara moy joxe ciir rek ñu délo na ciir nango son ci li ngay def nango aller vers la source et puis jox sa ligé yi geud rek quoi li ci dess mom amu so ni jobe yalla def jeureu ma gnaas yer wa goye